naa leen yéen a ma raw mbaa sama yaram jàmm waaye dafa mel ni nag dafa am benn këyitu tàgge bu fi ñëw léegi waaye nag damaa bëgg xel yépp delluwaat ci yàlla ndax dañ ni kullu nafsin saa yu xatil mawti Alaaji Mamour Ngot jënub Kayaar ma neex Juuf ak i mbokkam ca Yoof Alaaji Mamouri Kong ak Sayer Kooba soxna Xadi Roof ca Daaru Sardin aram tamaate njamba ak paati loqati moor xëri nawe jaari karot jee bisaab njole xorom mam bëli suppame ak ay mbokkam daam ñambi ak ñambe naajo ca Daaru Tóokóor Seex Jaxute di xalif général ca marché Ngaay may mun a dëwlin ca isinub Sonacos ak borom këram ñu di ko wax ma dikke ndox ca Daaru Foras mbokki Kamposi mbokki Petit Stan mbokki Siam mbokki Parfumé ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen rak seen mbokk seen xarit seen doomu ndey ajaratu Zeynabu Maaro ñu gën koo xam ci turu Ndey Kumba Ceeb faatu na ci waxtu midi rok nañ ko ci dëkk bu ñuy wax Daaru Biir sarax saak njaal ma mi ngi rue 12 angle wanak villa numéro 7 la ñi faatu bëñ mi ngi leen di jaale di ñaan yonent yàlla dëgëj yërëm leen di jaay seexu naa put mi koy wanaasu dama wóor ba di gungoon tëdd nelaw génn xel mi dem si ceebu jën xiif moo bon dama wóor ba di gungoon tëdd nelaw génn xel mi dem si ceebu jën xiif moo bon tey lu neex dem na tey ceebu jën dee na tey sama biir baa ngi jooy xiif moo bon munuma nelaw di xalaat ceebu Penda Mbay ceeb bu am bëgg suul xiif moo bon doomu ndey maafe la doomu ndey yaasa la ceebu jën amul noon xiif moo bon mer ya booy jooy na tey baa diwlin jooy na tey tontoo ñambe ngi jooy xiif moo bon mbokk yi yéen a ko gisandoo tey nag koo xam ne dafa jige woon trop ci xol yi kon nag mën naa ni le Sénégal gépp tey fi mu toll nii ñi ngi nekk en deuil kooku nga xam ne nii mooy ajaratu Zeynabu Maaro ñu gën koo xam ci turu Ndey Kumba Ceeb yàgg bégal xol yi fi mu toll nii tembe nag moo ñu làqu waaye nag tey askan wi ñépp ñi ngi jooy bu ko defee nag àndoon na ak nga xam ne nii moom mooy Njaay Mbëng mu defaloon ñu benn reportage allo Njaay allo Njaay Mbëng waaw maa ngi lay dégg waaw Njaay naka ngeen dunde tey foofu ak ceeb bi nga xam ne nii tey dafa xëy dëddu wax dëgg yàlla askan yépp di jooy bi mu toll nii nag dafa mel ni xol yi dafa tooy ndax maa ngi gis ay nit yoo xam ne nii tey foo toll rek da ngay gis ñii banku ñii mer ñii di jooy wax dëgg yàlla mbir mi dafa mel ni nag xaw na leen a laal waaye nag bu ko defee dañuy introsé rek ay quelques personnes ñu daal ñuy wax ñoom naka la ñu gisee mbir mi waaw affaire bi dafa nekk affaire boo xam ne affaire bu doy waar la ku ne xam na ni sunu réew ceebu jën Penda Mbay moom moo fi baax bi nit bañ na ko bu journée bu toogee lekkul ceebu jën day metti ci moom information bi maa ngi ko jotee ci RFI mais boobu ba léegi moom soxna fi sëñ bi maa ngi jéggalu bu baax ci soxna si ma la wooyee ndax xam nga comme ceeb a dem ñun ñëpp suñu xel yi daa àndandoo dem man daal maa ngi koy mettit lu daal jaay wóor ni yàlla laa la wax nii ceeb nag nañu ba dem ceeb wóor nañ ceeb dem na bàyyi ceeb bi ma koy mujjee gis maa ngi ko gis ay booru 13 heures yooyu ma liggéey ba wàcc soon kii ma jàkkaarloog ceeb mu takk ay jaaru li mu ngam sol borode Superman boo xam ne ma ngay buubu ci suuf ma nuyu ko bës ko mu bës sama loko bi ma bësaat loko bi mu bësaat sama loko bi ma yëkkati ko ëpp ba léegi moom ndeysaan xam nga ni ceeb dem na ceeb ñun bala ñu koo gisa ci guddi daa jot ceeb bala ñu koo gisa ci guddi daa jot waaw ñoo ko gisandoo ñëw nag la nga xam ne nii ñoom lañ jotoon a dëpp suñu ay micro ñu wax ñu naka la ñu day gisee li nga xam ne nii moom mooy déy bi waaye fi mu nekk nii nag xol yépp a tooy Sénégal Njaay Mbëng ci seen rajo télévision kon mbokk yi yéen a ko gisandoo am tiis la woon bu daloon ci ñun ñépp kon nag dañ leen di jox dig daje ba baneen yoon ci yeneeni tàgge nelaw génn xel mi dem si ceebu jën